xibaar yi ci tënk kàddu gi Boubacar Dieng xarala gi Abdou Thiam. ñu doore ko lu tukkee ci ndajem conseil des ministres démb Boubacar Camara daal di wuutu Al Amine Lo ci li nga xam ne nag mooy secrétaire général bu gouvernement bu Sénégal moom fi nekkoon directeur général des douanes jiite itam parti bi di jëngu tabax dugg na ci nguur gi jamono ji de nag Al Amine Lo moom lañ jox lépp loo xam ne nag saytu la jëm ci agenda Sénégal 2050 bi. am na yeneen tamit mesures yoo xam ne jël nañ ko ci conseil des ministres bu démb bi ñu ci mel ni loi de finances rectificative boo xam ne nag ñu ngi koy waajal ci weeru mai bi nga xam ne dugg nañ ci tey jile. ñu wax ci procès crash avion bu Sénégal Air ci atum 2015 procureur nag saa ko ñu tëj ñaari atu kaso yoo xam ne dañ koy tëdd ñu nekkoon ci waa ANACIM yi fa nekkoon jamono joojule ndaxte dafay jàpp ne dañoo faat bakkante tey ñu ko waaye itam jëfewuñu lépp loo xam ne nag régal la te ñu tëgg ko ci wàllum dem beeg dikk bi ci jaww ji. procès bi nag délibéré bi ñu ngi koy xaar ñaar fukki fan ak ANACIM Mohamed Mansour Sy nekkoon directeur des transports aériens ca ANACIM El Hadji ñàkk seen bakkan lu nu mënoon a moytu la ndax ne ci rapport bi nu jox ANACIM gis nañ ni roppalaan gi war woon a naaw mu jàpp ni kon ANACIM defuñu la leen war dëgg-dëgg ndax nag ASECNA def na li ko war ci mi mbir kon ANACIM war woon a bàyyi roppalaan gi di naaw ci bile bés te itam nag nekkul roppalaan goo xam ni sax dafa war a yàpp ñu feebar procureur ba tey dellusiwaat info groupe WhatsApp la 76 693 89 04 abonnement 16 chaque fermement 16 foofu la mbokk yi. procureur ba tey dellusiwaat ci seede kenn ku fa ñëwoon di Alassane Anne mi ni moom sax dañ koo mujjee dàq gannaaw bi mu waxee waa ANACIM jafe-jafe yi nu def ci bileb accident moom procureur nag ne lii violation aviation civile la ak homicide involontaire tax muy sàkku ci équipe bu ANACIM bi ñu tëj leen ñaari ati kaso yu ñuy tëdd ba noppi alamaan leen ku ci ne fukki million ak ñaar défense bi ñoom bi nu jëlee kàddu gi weddi lii la ñu def ba mu set wecc ñu jàpp ni sax dañoo bëgg a taqal waa ANACIM waaye nag laalewuñu benn yoon ci mile mbir te itam nag mënuñu cee seetal ASECNA mi nga xam ne moo waroon a nekk gendarme ci yëf yi ba noppi di tilimal der waa ANACIM avocat yi jàpp ne membre yi bokk ci ANACIM bu nu leen tëjee tooñ nan ñoo xam ne defuñu dara tax ñuy sàkku ñu daal di leen di féexal te it bañ leen a toppee dara njaboot yi ñi faatu ci bile l'accident nag di sàkku ci turu seen avocat ñu dàmpe leen juróom-benn téeméer ak juróom fukki million ci xaalisu CFA tribunal ne lii lépp dinañ ko leeral ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru sulet. ñu wax ci gréew pour ñi nga xam ne ñooy béykatu légumes yi nekk ci zone des Niayes ñaari fan la nag la ñu amoon banque seen yoxo li ko waral moo di dañu jàpp ni seen secteur boobule dafa nekk ci ab sukuraat li ko waral nag mooy ñi ñuy jàppee agro business kërug liggéeykaay yu mag dañuy nga xam ni dañuy jëfandikoo ay machines yu mucc ayib ngir daal di béy suñu pare daal di koy tuur ci marché bi. li tax sax ñu daal di woon amal ab doxub ñaxtu boo xam ne waajaluñ ko fii di nooto guy jama ci wàllum tàggat yaram demi-finale bi amoon démb diggante Barça ak Inter ku nekk dugal sa morom ñetti ball match bu neex la woon ndaxte amoon na spectacle ñu bari kontaan ci match retour bi nag ñu ngi koy xaar talaata ji ñu jëm fële ca Italie fi lañu yem ci tënkum xibaar yi ci kàddu gi Boubacar Dieng la woon xarala gi Abdou Thiam